ginnaaw bi ñu faatee Elimane Thiam ci marché gaar bu mag ci aljuma ji dëppoo nag le 1er juillet 2022 Xudaamul Xadim amal nañu opération de sécurisation quartier gaar bu mag rawatina ci bërëb bi nga xam ne ci la ñu faatee woon ndaw li am fukki at ak ñeent. mais bi ñu jotee ndigal nag mu jóge ci sëñ Amsa bu sëriñ Abdou Lahad jaar ci sëriñ Basirou Thioro wàcc ci sëñ Abdourahim mi nga xam ne moo ñuy commandé liggéey bi mu jox nu ndigal gannaaw bi nga xamee ne que drame bi am na. bi mu wooyee xamal ni am na ku ñu fi rey gannaaw bi ñu rendre compte sëñ Amsa sëñ Abdou Lahad wax ko mu xamal ni nañ dem saytu loolu bi ñu ñëwee fekk kooku ñu rey ko reyin bu ñaaw ci fii ci gaar mag muy xale bu am 14 ans tudd Elimane Thiam doomi Mbay Thiam sëriñ bi nag jox nu ndigal ni nu bis boobu na ngeen téye gaar bi maanaam na ngeen dem ña fa nekk ngeen jàmmaarloo ak ñoom ñu jógee fa loolu sëñ Amsa jox nu ndigal loolu nañ fa jógee carrément boo ko defee ñu téye gaar bi tamit ba li nga xam ne mooy wàllu agression ak wàllu rey ak yu ñaaw yooyu ñu bañ ko faa déggati. opération sécurisation bi nga xam ne moom lañ doon amal boole ci di fanaan ci bërëb bi jot nañ fi jàpp lu toll ci fukki defkatu ñaawteef ak juróom-benn fekk ci ñoom yamba cigarette sangara diluant ak ay ngànnaay opération bi nag Xudaamul Xadim ñu ngi ci àndoon nag waa police ak waa quartier bi. yàlla dogal na démb fi la ñu fanaan bi ñu fanaanee ci lëkkaloo bu ñu lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy délégué de quartier délégué de marché bi ñu fi teg muy Cheikh Dione ak ki nga xam ne mooy Baye Thierno Fall mi fi nekk lëkkaloo bi ñu lëkkaloo nag gannaaw boobu ci lañ def opération yi nag ñu lëkkaloo ko tamit encore ak ki nga xam ne mooy waa police ci ni ñu ko sëñ bi baaxoo di wax muy police ak gendarmerie ginnaaw fi sonu police la ñu lëkkaloo ko ak commissaire bi nga xam ne mooy commissaire Thioban ak ay éléments yàlla dogal na ñoom ñu sécuriser fi nga xam ne fi la ki faatu nekkoon sapeur pompier ñëw jël ko def ci liggéey bu am solo ñun ñu fanaan fi ci biir boobu nag jàpp nañ fi lu toll ak fukki nit ak juróom-benn yoo xam ne identifié na leen ku ci nekk jël nañ say filiation ñenn ñi ñu ngi leen jàppee li nga xam ne mooy jëfandikoo gens produit sérologique li nga xam ne boo ko xëccee day dem ci sa yuur gi nga mën a rey nit wala nga mën a gaañ nit te doo ko tey jàpp nañ fi ñoo xam ne dañoo naan sàngara dégg nga ak ñoo xam ni jàppe nañ leen yàmbaa koo xam ne jàppe nañ ko suyen yàmbaa muy tux ak keneen koo xam ne jàpp nañ ko fekk ci moom poosam ay grain yàmbaa yu bari ak dara ci yàmbaa jàpp nañ fi ñett ñoo xam ne ci yàmbaa lañ leen jàppe kenn ki fekk nañ ci yàmbaa bu baree boo xam